Quincaillerie industrielle Dieng bismillah et frères barke borom moo leen Tuubaa. di may hadiisul yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. an abi musa al ashari radiyallahu anhu qaal sami'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam rajulan yusni ala rajulin wa yutrai fi lmida fa qaal ahlaktum aw qata'tum sahra rajul rawahu al-Bukhari. Abu Musa al Ashari yàlla na yàlla dolli ko ngërëm dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dégg na rajulan yusni ala rajulin yonente bi dégg na ab waay boo xam ne ma ngay tagg ab waay maanaam nit kuy tagg nit waaye turan fil middah taggoogee mu koy tagg nag ma nga cay jotal di rafetal ca ñi mu gën a rafetal rek ca tagg waaye muy tagg mbokkam moomu fa qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ahlaktum alag ngeen aw xataxtum sa rajul alag ngeen loolu mooy dàkkantal woo xam ne dafay jëm ci alag nit ki ci lan tagg googee nga xam ne yaa ngi ko koy tagg mbokk yi hadis bi dafay jëm ci sib goo xam ne des koy sib ci lenn ci tagg yi nit di tagg moroom nitam ndax tagg nga koy tagg ci aw yiw dem ba sax amaana ngay dugg maanaam ci tàggaw ci biir ngay dugal ci biir tàgg woowee loo xam ne amaana maanaam du lu nekk ci nit ki waaye yellu itam loolee dana dem ba tabbi ci aw jay te su tabbee ci aw jay nag maanaam ki ngay tàggit da ci yëg boppam bu boobaa nag yaa ngi koy lor ndax lor ga nga koy lor mooy moom mi ngay tagg ba muy yëg boppam di yëkkatiku ca loolee dana sippi ay jëfam dana yàqeet ay jëfam kon tagg di tagg nit ki ba di ko yóbbu ci aw jay lu mat a bàyyi xel la mbokk yi te tagg nag jamono bu nekk mën naa yóbbu nit ki ci aw jay rawatina comme nii nag léegi ñuy tagg jamono ji nga xam ne yéeme na loolu kon koo xam nag da ngay wattandiku ak di daw ci saa soo xamee ne ñu ngi lay tagg waaw bu ko defee da ngay xam ne lañ lay waxal ci wiw mu nekk ci yow sax maanaam na nekk lu lay soññ rek waaw ngay sant yàlla mel ni loolee ab soññee lay doon ci yow waaye bul ci mus a yëg sa bopp waaw loolee nag comme dañoo sib li nga xam ne mooy tagg yi nit ki tagg nit ki waaye léegi da ngay gis ne jamono ji léegi da ngay gis ñoo xam ne kon waxuma la nit di leen tagg sax waaye ñoom ñooy dem woo nit ngir mu leen di tagg dafa mel ni kon da nga naan xaaral ma dem woowee nit yëkkati xaalis jox ko ngir mu jay ma te jay boobee mu may jay mën na maa dugal ci yàq mboolem jëf bu baax boo xam ne mosoon naa koo jëf mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la lu am importance la lu mat a bàyyi xel la te dañoo toll ci jamono joo xam ne am na ñoo xam ne maanaam su xew amee wala yu mel noonu dañuy fay nit ngir ñu leen di tagg ak di leen di waxal loo xam ne maanaam amul ci ñoom sax waaw su nit ñi ñëwee waxal ma lii defal ma lii ak lii yëkkati xaalis jox ko ci ay tagg waaw mu leeroon ne li ñu lay waxal sax yow nekkul ci yow waaw ñu lay tagg ngay jayu rek di yëkkati say mbagg di yëkkati sa xaalis di joxe ngir tagg yooyee la kookee di tagg te lépp di ay jay waaw liñ lay waxal sax nekkul lu nekk ci yow wala bismillah kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la yàlla nañ suñu borom musal kon xadis bi xadis la boo xam ni jamono da koo laaj ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu lépp lu mat a def jàngal nañu ko lu mat a xam xamal nañu ko lu mat a moytuloo na ko te léegi jamono doy na waar lool léegi da ngay gis ñi ñuy woowe ay boroomi xaalis wala yu mel noona koo ci gis rek tànn na ab tàggkatam koo xam ne moom lay wut moo xam ne moom da koy jox xaalis di ko neexal wala leneen ak leneen ngir mu koy tagg wala mu koy indil yu mel noona mbokk yi dafa am loo xam ne bu yonent bi ne wattandiku leen ko rek nañ ko wattandiku ndax yonent bi duñu wattandiku loo mukk loo xam ne dañuy jariñ
lépp ñu wattandikuloo rek dafa fekk ni loola nekkul njariñ ci ñun kon nañu jàpp ci li nga xam ne moom moo ñuy jariñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam digal nu ko suñu borom jaarale ko ci moom mu jot li nu ko nañuy ngoy ci loolu te bañ koy bokkaaleeg yoo xam ne dañ koy jàppee aada ki cosaan yoo xam ne amul ci téere yi amul ci charia amul ci lenn fiñ ko teg rek mooy ci bànneexu bakkan wala ñu teg ko ci alali àdduna wala ñu teg ko ci leneen loolu nag mooy sànq nit ñi ba nga xam ne dana waral nit di xeeb nit loolu yëpp tagg yi da koy waral nit dina nekk di tagg nit xeebaale nit ci ki muy tagg te loolu yëpp liñ lay tagg sa maama defoon nangam wala yaa defoon sa maama jaaroon fii sa maama defoon nangam ak sàngam ñaari tagg yi ñu lay tagg yëpp ay xas la ci yow même bu dul woon sib gi nga xam ne sib nañ ko boo ko tekki woon toog di ko seetlu sax aw xas la sa maama rayoon diw sa maama defoon nangam sa maama toroxaloon nangam ak nangam loolu xas la sa maama dàqoon nangam ak nangam loolu ay xas la sa maama la doon fulla ji fayda mooy sa maama taxawaloon lislaam sa maama defoon taxoon diine mel nangam sa maama yóbbu woon diine sangam sa maama taxoon diine tey am ndam ku mel ni Cheikhul Khadim ku mel ni mag ñu baax ñooñu de man nga leen ni sa maama waral ñu def nangam seeni sët loola lu am solo la waaye ñoom la nga leen koy waxee tamit na nekk lu dëggu ñoom it ñu dégg ko ab soññee bañ koo déggee tagg tamit ndax buñ ni leen seen maama defoon nangam rek ba tax ñoom ñu jàpp ni ñoo gën nit ñi wala déedéet seen maam ñoo gën nit ñi seen maam ñoo gën ñan jamono teloon jamono ñoo gëni tamit ñi leen mujj jamono waaye ñoom nag lii tax ñu gën jamono mooy dañuy jéem a roy seen tànki maam yooyee mooy tax ñu mën a gën seen waa jamono waaye du ciy tagg lañ leen di gënante wala yu mel noonu kon taggante bi ak yàqum xaalis mi ci xew yeeg yu mel noonu ci lépp taggante bi da koo waral mbokk yi nañ ci bàyyi xel rawatina mbokki soxna yi rawatina góor yàlla yi nga xam ne dañuy wër ku leen jay yëpp nañ ci bàyyi xel waaye mbokk yi tamit nañ ci dégg ni doomu aadama tamit na ngay diing ci am personnalité yu jullit personnalité bu jullit mooy lan mooy lépp looy waxal nit ki na nekk lu dëggu ci yow mi koy wax loolu mooy jullit day dëggu ba lépp lu muy wax rek lu muy jëmale ci nit ki rek lu dëggu lay doon waaw loolu day nekk loo xam ne mat a bàyyi xel la mbokk yi kon xadis bu am solo la yonent bi alayhi salaatu wasalaam Abu Musa al-Ansari wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam déggoon na sami an nabiyu sallallahu alayhi wa sallam rajulan yusni ala rajulin déggoon na benn waay boo xam ne da doon tagg benn waay waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg na ko mu koy tagg di ko waxal lu gën a rafet waaye durihi fil midhati di ko waxal lu rafet lu mu xam ci moom mu wax ko mën naa dem sax ba waxal ko loo xam ne xëy na dafa rafet rek bëgg lu ko neex wala leneen waaye bokkul ci mbir yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne alaku na wala alak na ki nga xam ne moom lay tagg si bees na loola kon ngir lan dana ko waxal loo xam ne mën na koo jural mu nekk aw jay ci moom ba yàqal ko mbooleem jëf joo xam ne mosoon na koo jëf kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la yàlla nu yàlla defal dégg ak topp di leen jégglu ci guddal gi waaye dafa am solo di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ñuy topp ci Nour Darayni YouTube bi WhatsApp bi Twitter bi Telegram beeg fépp ñu ngi leen di jaajëfal ñu jàllale xaddis yi tamit di ko jaarale ci lien YouTube bu Nour Darayni bi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay ñoom it di jaajëfal tamit suñu sponsor officiel bi Kenkayri Industriel Dieng et Frères du ma jóg ci di ko wax ne yàlla na suñu borom barkeel leen defal leen tawfiq barkeel leen comme ni mu barkeele xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam fii la ñuy wàccee kàddu yi ba suba insha allah ci beneen xadis in uridu il islaha mastatu ma tawfiqiya illa billah wa assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ñu war neen war ñu bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nour Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf